jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal amati nañu mbégte ak bànneex di ànd ak yéen di leen dëgtal xibaar 5M TV Sénégal. Alioune Tine mi xeex ak yelleefu doomu aadama mu ni kon moom laaj bi muy samp jamono ji bokk na ci mbiru Bassirou Diomaye Faye lan moo waral kon moom Bassirou Diomaye Faye ba fi ñuy waxi ak léegi nii mu ngi ci kaso bile mu jàpp ni nag ku baax la ku am xel la waaye itam rek ku yàlla may la jëm ci mbir mi rawatina nag kon Sénégal gi lee ñu daal di nekk mu ni tey kon ma ngay dund wàllu violence loolee mu ni kon waroon na jeex bu yàgg nag ndax moom bopp la nag maanaam kon am na xam-xam jëm rek ci wàllu politique bile moom Bassirou Diomaye Faye nekk koo xam ni gisuñu ko fenn rek ci loo xam ni kon dana nekk rek lu ñaaw ci lañ ko gis kay mooy mu jege rek Ousmane Sonko mile tey mu mel ni kon Ousmane Sonko sax daal dina koy delloo bile teranga moo waral mu def li nu mel tey jile nag bu ñu rek tourner page bi daal di rek jëm ca kanam mooy tey jile kon mën naa am lu bare ci wàllu politique waaye mu mel ni kon yoon daal mayu ko dara jamono jooje nga xam ni kon fi mu nekk nii ma nga nag caabi féete ginnaaw waaye bu ñu gisee ni kon leneen rek la ci ay solution loolee kon war na tax ñu daal di koy bàyyi. rawatina juge administration bi nga xam ni kon ñoom ñoo leen di saytu foofee ca kaso bile ak ñi nga xam ni kon ñoom ñooy way takkader yi ñu ni loolee kon lu am solo la Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni kon Ousmane Sonko daal dina koy fësal ngir ñu mën koo parrainer jëm rek ci wàllu nag jongante falum jiitum réew ci atum 2024 moom Alioune Tine kon la mu gis loolee la ni Bassirou Diomaye Faye kon jamono ji waroon nañ ko rek bàyyi rek mu amal liggéeyam jëm ci wàllu politique bile.